avec la mondialisation xam nga mondialisation day ñëw boole lépp rek def ko benn c'est-à-dire day effacer tout ce qui est spécificité différence lii mondialisation day ñëw pour effacer loolu lépp donc tendance bi nga xamante ni l'islam moom la am actuellement di évoluer vers le monde occidental loolu je pense que ni moom expliquer ni loolu mooy phénomène bi gën a grave te ñu ngi koy gis actuellement ñu ngi gis ni ñu ngi bàyyi suñu ay principes yu bëri au nom de la mondialisation au nom des idées au nom des idées nouvelles. Maintenant pour détailler ci benn ci damay jël fi benn rek jël fee benn pour tënk waxtaan wi su ma jëlee ci wàllu wahhabisme moi je pense que erreur bi wahhabisme bi gën a grave mooy bi ñuy demee ba bëgg a génne les écoles de fiqh les écoles juridiques ci wàllu islam parce que dañuy propager ay idéologie comme quoi que bul gëm kenn alxuraan rek nga war a gëm ak sunna cela veut dire que ñu inciter les jeunes aller prendre le Coran jël leen alxuraan ngeen jàng ko ngeen am seen compréhension bu leen tënku ci kenn parce que yàlla waxuñu ñu tënku ci kenn tënku leen rek ci alxuraan ak sunna la yàlla wax dem leen jël téere sunna yi ngeen jàng ko ngeen forger seen propre compréhension xam nga loolu amul mais c'est une façon de parler parce que alxuraan ci boppam daf ñu tere daf ñu wax ñu laaj ñu xam bu fekkee ne xamuñu fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun allez demander à ceux qui savent mais malheureusement c'est des idéologies qu'ils ont réussi à propager mais loolu même ci wàllu xam-xam sax dañ ko mënta nangu waaw parce que téere yi mënoo ko jël bàyyi ko ñoo xamante ni xamuñu ko c'est-à-dire que mbir mi il faut ñu jeunes yi aussi ñu accepter jël téere yi jël suñu temps donte 3 heures par semaine ñu dem ci borom xam-xam yi toog ak ñoom waxtaan ak ñoom jàng ci ñoom parce que xam-xam effectivement téere bi dina la jox information te surtout dañu nekk ci jamonoy internet li ñuy wax infobésité obésité mooy ku ngand ba mu ëpp loolu ñuy wax aussi ci wàllu information aujourd'hui infobésité c'est-à-dire que y a énormément d'informations boobu pour nga mën ko transformer en connaissance mais forcément il faut nga dem ci ñi nga xamante ni jàng nañ ko ñu mën la ko jàngal parce que mënuñu ko nangu par exemple un ingénieur nga ñëw ni damay jël téere ingénieur yi génie civil yépp nga jàng ko mais du tax nga doon ingénieur boo tabaxee bâtiment day daanu wàllu médecine aussi mënuñu ko accepter boo jëloon téere médecine yi am yépp tëjoog moom pendant 20 ans nga jàng ko boo génnee du tax nga doon médecin koo faj dañ ko rey wala dig donc fekkee ne mënuñu ko nangul ci wàllu science profane mais mënuñu ko mën a nangu aussi ci l'islam et pour moi danger la nga jël téere yi di ko bàyyi entre les mains de ñoo xamante ni amuñu benn formation moo tax mag ñi daan jàng daan utiliser la chaîne de transmission ci wàllu sanad boo jàngee Hamid Munkidil Jaani Seydi Hadji Malick di la wax ay chaîne de transmission ijaaza yi mu am fi mu jaar yépp mais léegi dañu bëgg faire disparaître donc cette chaîne de transmission te jàng pour mu wér effectivement il faut nga teg ko ci chaîne de transmission te loolu dama ko wax jeunes yi ñu sóoraale ko dem télécharger ay documents ci internet ça ne suffit pas il faut ñu jege mag ñi nga xamante ni jàng nañ téere yi ñu mën a bénéficier donc de ces chaînes de transmission. Alors su ma jëlee nag wàllu idée nouvelles yi actuellement effectivement il y a beaucoup d'idéologies qui circulent vous savez que suñu jëlee wàllu colonialisme néocolonialisme impérialisme gis nga ces courants là damay wax jeunes yi tout le temps nañ ko dem jàngi ba xam lan la pourquoi parce que courant la yoo xamante ni xeex yu ci bëri en tout cas depuis la chute du communisme le principal ennemi de tous ces courants là c'est l'islam et su ma nee l'islam damay wax la tariqa tidiane pourquoi parce que dañuy wax doom ji la ak ndey ji boo xoolee tariqa bi ni mu nuroo ak diine ji c'est une ressemblance vraiment extraordinaire moo tax li ñuy xeex l'islam effectivement ça revient à combattre la tariqa tidiane pourquoi parce que c'est la spiritualité pourquoi parce que tariqa bi day indi benn spiritualité boo nga xamante ni da lay permettre ñu lutter contre toutes ces idéologies là parce que c'est une médecine spirituelle xam nga ni feebaree sa yaram feebar am problème cardiaque nga dem gis un médecin mu consulter la et cetera nga faju mais ci wàllu ruu yi aussi noonu la demee tariqa bi daf lay jox médicament ngay jox lazim ngay lazim
wasifa xadratu juma lazim wasifa xadratu juma suba ngoon li ngay demee médecin bi la jox ne la pilule bi da nga koy jël le matin jël ko l'après-midi le matin l'après-midi mais tarixa bi noonu lay def ci wàllu spiritualité moo tax mondialisation beeg nga xamante ni objectif am mooy gommer tout ce qui est spécificité mais effectivement ils vont tenter tout le temps de diaboliser justement l'islam et de diaboliser justement la confrérie tidiane pour quand même éloigner jeunes yi de cette confrérie. Pourquoi? Parce que médecine spirituelle en tout cas formation spirituelle bi muy def ci nit ñi je pense que loolu moo compatible avec toutes ces idéologies nouvelles ñu gis ko. Maintenant man ce qui m'inquiète plus c'est pourquoi les jeunes sont aussi perméables à ces idéologies extérieures qui viennent. Je pense qu'on peut toujours recueillir des idéologies extérieures mais il faut savoir quand même ñu xam na lu ñu mën a li oustaz El Hadj Malick Mbaye boole wax tout à l'heure nan ngay nekk tijaan ba pare sa jamono du la raw te dama gis ni jeunes yu bëri actuellement dañu ignorer même li nga xamante ni rôle bi nga xamante ni moom la tarixa tijaan joué. Gis nga ki wax émir Arsalan c'était un grand émir au Maghreb dafa wax ni mu ni l'Afrique aurait été entièrement islamisée si c'était pas la France le coup porté à la confrérie tidiane par la France comme ni Charles Martel defoon l'islam xam nga l'islam demoon na ba dominer Espagne ba dugg biir France Belgique Charles Martel moo ko arrêté mu ni budul woon li France coup bi France jox à la tariqa tidiane kon islam Afrique yëpp en tout cas Afrique du Nord bépp tey serait l'Afrique bépp serait islamisée. Pourquoi? Parce que effectivement tariqa tidiane li ñu def en Afrique du Nord pour l'islamisation justement de l'Afrique du Nord am na benn borom xam-xam sax mu ni budul woon tariqa tidiane nee na dogma l'islam yëpp nañ ko daggatee xotte ko sànni ko ci Afrique du Nord muy Maroc muy Tunisie muy Égypte et cetera boo ñëwee fii ci Afrique noire mais boo xoolee Cheikh Al Hadji Omar Al Foutiyou bi mu adhéré radiyallahu ta'ala anhu bi mu adhéré à la tariqa tidiane li mu njëkk a def mooy xeex ak les païens les noirs parce que Cheikh Al Hadji Omar xeex na bu ay africains yu mu doon xeexal mais ci bëri ñooy ay païens lañu ay animistes et cetera après nag ci lay door a songe le colonialisme avec Faidherbe parce que ñoom dañu amoon projet donc d'assimilation culturelle donc Cheikh Al Hadji Omar xeex ak ñoom islamiser pas mal de Sénégalais Maliens Guinéens Nigériens et cetera loolu lépp tariqa tidiane daf ko jouer ci wàllu islamisation du Sénégal daf ko jouer ci wàllu xeex domination ci wàllu colonialisme tariqa tidiane daf ko xeex depuis Seydina Cheikh parce que Seydina Cheikh bu leen fàtte ni moom aussi amoon na ay problèmes avec les pays d'Oran les Turcs bi mu fi génnee àdduna ay doomam aussi ñii dañoo xeex ba des ci ay sëtam ñu ci mel ni Sidi Ahmed Amar ñu ci mel ni Sidi Ben Amar ñoo xamante ni aussi dañoo xeex ak colon yi donc tariqa tidiane dañoo dem ba tubaab bi dañu tuddee la ligue tidiane c'est-à-dire que dañuy considérer tidiane boo nekkee tidiane rek ñoom pour ñëw xeexkat nga da ngay yëgati armée da ngay jihaad moom moo indi politique bi ñu indi fii yëpp pour surveiller tous les marabouts sëriñ yëpp dañ leen doon surveiller surtout bu ñu déggee ni yow jël nga wirdu tijaan wala ci tarixa bi nga bokk dem nañ ba accuser ñoo xam ne sax jàpp nañ ni duñu tijaan ñu accuser leen di leen yéen ay tijaan ngeen donc pour mën leen a persécuter Maba Diakhou Ba mais Maba Diakhou Ba a vaincu l'armée de Pinet-Laprade ici à Pathé Badiane en 1865 Maba Diakhou Ba dafa monté woon une armée musulmane pour xeex contre la colonisation et l'assimilation culturelle. Et dama jël exemple ñooñu ñëpp mën naa jël exemple Albouri est-ce que vous savez que Albouri était un Tidjane Albouri a fini par intégrer la tariqa Tidjane bi mu jógee fii Yang-Yang dem toppi Amadou Tall fekk ko ci xeex bi ba des Niger Dosso foofu lañ ko c'est-à-dire que y a jeunes yi aujourd'hui xamuñu sacrifice bi nga xamante ni magu tariqa bi def nañ ko bi ñu waree changer concept indi soft power
mais mag ñi fi nekkoon ñu ci mel ni Cheikh Seydi Hadji Malick ñu ci mel ni Mame Abdoulaye Niass ñu ci mel ni mag yi fi nekkoon dañu changer stratégie. Pourquoi? Parce que dañu dem ba xam ni effectivement am na beneen façon bu ñëw mooy colonisation des consciences ñoom ñu indi li ñuy wax la théorie de soft power. maa ngi dégg États-Unis ñu théorie boobu ñu ngi ko développé en 1990 alors que suñu mag yi en 1890 1900 ils avaient commencé à développer cette théorie de soft power. Vous êtes en retard mais malheureusement on ne le valorise pas. Jeunes yi dañuy quand ils entendent parler de la théorie de soft power mais ils pensent que effectivement c'est une création des Américains alors que suñu mag ñi ils ont très tôt senti que effectivement il y a une tentative de colonisation donc des consciences. Donc il fallait changer de stratégie ci la ñu indi la méthode donc de soft power. Donc aujourd'hui qu'est-ce qu'il faut faire maintenant peut-être pour conclure mooy lu ñu war a def mais li ñu war a def mooy il faut ñu revivifier tout le patrimoine dormant. Gis nga téere yi suñu mag ñu bind su mel ni Cheikh Al Hadj Omar xam nga Cheikh Al Hadj Omar dañuy wax quelques téere rima et cetera mais li mu bind ci téere kenn xamul nu mu toll. téere yi Seydi El Hadji Malick bind nga xam ni destin nga xamante ni tubaab la bi muy wër Sénégal mais dafa dem ba lui-même il était impressionné par ouvrage yi mu daan trouvé ci bibliothèque u Seydi El Hadji Malick mais dañ fa daan dem di fa trouver même la Bible da koy fekk ci bibliothèque u Seydi El Hadji Malick mais patrimoine boobu noonu mais il faut ñu nangu ñu génne ko mais ñu traduire ko aussi en français en anglais et cetera parce que tey japonais yi ñu ngi dugg ci tarixa bi brésiliens yi ñu ngi dugg ci tarixa bi indiens yi ñu ngi dugg ci tarixa bi mais ça dit que tout ce patrimoine là il faut ñu génne ko revivifier ko expliquer ko waxtaane ko traduire ko en français en anglais pour mu gën a accessible parce qu'il y a beaucoup de gens yoo xamante ni mënuñu accéder à ces documents là à ces informations parce que c'est écrit en arabe. Tey àddina bi fi mu toll il faut ñu mën a nangu traduire tous ces documents là en anglais en français pour mën ko vulgariser. Pourquoi? Parce que nous sommes attaqués par ces idéologies là ñoom ils utilisent tous les canaux français anglais tous les canaux dañ koy utiliser tey suñu patrimoine boobu suñ ko mënta génne ko vivifier ko donc ça peut créer des problèmes. Je pense que le premier élément bi war nañ ko xam beneen bi mooy la jeunesse aussi il faut ñu accepter dundal xam-xam éviter la paresse aussi topp folklore beeg yooyu yëpp baax na mais il faut ñu dundal xam-xam et bu ñu wax xam-xam mais xam-xam yëpp moo tax ñuy wax mais daayira yi il faut ñu parce que l'islam est une idéologie sociale politique économique scientifique tout il faut que au niveau des daayira qu'on puisse un peu élever le niveau du waxtaanee yi nga xam ni dafa impacter surtout jamono ji nii parce que dañu toll jamono joo xam ne jamono science la jamono technologie la jamono économie la te tout cela il faut que ñu accepter di ci waxtaan di ci former xale yi bañ jeunes yi xam ni seen ndono la voilà nekk ci jaan te ñëwul bu ñu soulever un débat d'économie mais nga participer ci parce que loolu mooy diine l'islam yonent yàlla Yuusufa bi mu ñëwee Égypte mais dañ leen jox leen ma économie bi ma gérer ko jox leen ma finance yi ma gérer ko parce que je suis compétent yonent yàlla Isaa c'était lii jamono médecine dafa développé woon mais yàlla joxoon ko ay loo xam ne boo gëmbaa mu def la nii nga wér donc ci wàllu médecine pour dire que tout cela suñu héritage la yoo xamante ni il faut et je sais que tarixa bi la tarixa renferme énormément de compétences tey compétence boobu bu ñu ci soxla ci daayira yi mën nañ ko dem jëli indi ko ñu teg ko ci table yi ñu waxtaane ko beneen bi il faut une université moderne de la Tidjane il faut une université de la Tidjane mais Tidjane li mu def tey ci wàllu xam-xam fa mu juddoo fa mu juddoo ak fa mu jaar ak borom xam-xam dëkk boo dem ci àddina bi pratiquement bu ñu doon tànn mufti les 5 premiers soit c'est des Tidjane boo ñëwoon Sénégal les 5 premiers ñun dañuy tànn mufti au Sénégal boo moytuwul 5 wala 10 premiers c'est des Tidjane nga dem Mali noonu nga dem moom et cetera pourquoi pas avoir une grande université boo xamante ni nañ ci former parce que tout ça c'est des enjeux yoo xamante ni waruñu ko rater
beneen bi mooy wàllu international Tidjania. Aujourd'hui on parle de plus de 400 ou 500 ou 600 millions de Tidjane. On peut même dire que le tiers des musulmans du monde peut-être c'est des Tidjane. Mais xoolal ma force politique boobu kan ma ko am force politique économique boo xamante ni bu ñu ko discipliner parce que effectivement il y a un problème de discipline. Donc bu ñu ko discipliner woon aujourd'hui dina mën a exploiter pour mën a continuer à pérenniser, à faire vivre donc la Tidjania surtout au niveau de la jeunesse. Mais il faut aussi qu'on ouvre l'ère des grands travaux. Maanaam travaux yu mag yi il faut que ñu ubbi ko. Et je pense que lii xalif Tivaouane bi def Sëñ Babacar Sy Mansour mais lu am importance la ñu moo am Medina Baye. Je pense que moo am fii la mosquée omarienne il faut qu'on accepte d'ouvrir donc l'ère des grands travaux parce que c'est des monuments yoo xamante ni affaire architecture la ça reste tey da ngay dem Turquie ñu won la ay monuments boo xamante ni dañ naan la tel xalif moo ko fi defoon il est à 500 ans 4 c'est des choses qui restent et qui impactent durablement justement la jeunesse. Mais aussi effectivement il faut qu'on essaie de mettre à la disposition de la jeunesse quand même toutes les nouvelles technologies de la communication et de l'information, éviter les miracles. Je pense que le tariqa Tidjane n'est pas... Je pense que nous ne sommes pas trop dans ça. Vraiment. Pourquoi? C'est-à-dire que le tariqa a dépassé le niveau bon aujourd'hui. Parce que ce qui est dans la science, dans le développement individuel, je pense que nous dépassons le niveau bon. Nous ne pouvons pas tomber dans ce piège du populisme. Il faut que nous utilisions donc toutes les nouvelles techniques de communication et de l'information. Et justement, les médias actuellement commencent à se développer au sein de la Khadra. Je pense que ça, c'est quelque chose à encourager. Il y a aussi le fait que nous devons attention à la jeunesse. Parce que aujourd'hui, c'est vrai que les Tidjane il y a 30, 40, 50 ans, ils étaient dans un cercle, mais l'autre monde tout l'âme. Maintenant, tout le monde est en contact avec l'Occident, les Europe, les États-Unis, donc forcément influencés, migi. Si vous faites attention, je dis ici, il faut nous savoir. Parce qu'il y a ce qu'on appelle le réflexe de Pavlov. Le réflexe de Pavlov, c'est quoi? C'est-à-dire que vous les entraîner sur un état d'esprit. En te le répétant. C'est-à-dire que les médias, nous allons communiquer avec eux, ils vont répéter. Finalement, vous allez intégrer le réflexe de Pavlov. Et ça, je pense que c'est cette stratégie de communication-là que certains Occidentaux sont en train d'utiliser en disant, avec des moyens financiers, ça leur permet d'atteindre toutes les cibles. Et je pense que il faut qu'ils fassent très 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 attention. Nous évitons de nous dans leur petit qui dîner. Baaxul pëccëxoo ci politique boo xoolee politique bi xoolal pëccëxoo bi am rek ci politique bi actuellement bu ñu ko indee ci diine ji aussi ça devient extrêmement dangereux. Je pense que ni loolu il faut ñu éviter ko suñ demee ba nombre bi suñ Cheikh doon wax politiciens yi parti politique yi ëpp électeurs yi sëriñ si ëpp taalibe yi mais je pense que loolu il faut que ñu éviter ko. Il faut aussi tariqa bi on a une capacité quand même pour anticiper. Voilà. Parfois nous sommes en retard sur certaines choses, on n'anticipe pas. Je pense que là, il faut nous bàyyi ci xel parce que dañu nekk ci jamono science ak technologie mais boo xamante ni il y a des crises. Aujourd'hui il y a des crises économiques. Aujourd'hui il y a des crises politiques. Aujourd'hui il y a des crises sociales yoo xamante ni je pense que la modernisation de la tariqa, je parle de la modernisation, je ne parle pas de moderniser, je parle pas du modernisme. Parce que modernisation, moi, tout en conservant ses spécificités, face aux enjeux de l'heure, transformer pour gagner l'élève le best, ça permet donc de pouvoir s'adapter au contexte, à l'environnement. C'est la modernisation. Mais nous stopper ces principes, etc. Non. Enracinement, nous enraciner wu ci li nga xamante ni moom la ñu xam moom la ñu jàng muy tarixa bi mais aussi ñu ubbeeku ci wàllu xam-xam yu bees yëpp ak technologie yu bees yëpp. Aujourd'hui effectivement dama koy wax toute notre stratégie de communication est basée sur ce qu'on appelle la géographie. La géographie c'est mooy wayi tàggaate etc. Moi je pense qu'il faut qu'on fasse très attention aussi. Parce que tariqa bi am na une richesse bu nekk boo xamante ni
bëgg a basé wu suñu stratégie de communication seulement ci way yi neex na trop d'accord mais il faut savoir aussi que parce que parfois porte d'entrée la ci yenn dérives yi mais je pense que il faut que ñu dellu si xam-xam dëgg-dëgg parce que tarixa bi en réalité tarixa xam-xam la te il faut ñu accepter